nga jaay la bi nga ma def nga mën a ñibbi waaye bii boo ko jaay doo am 1200 francs léegi nag te gaañaan ko tax dañuy di ci toxoon lii cour buñ doon wàlle ba muy baax kenn du ko samp ci tuur waaye boo yàqoo ci lañ ko commencé dugal ci cour waaye bu baax bi day war a jël nit ñi di ci teg waaye bu bon bi ci lañuy jël samp xaru di ci tuuru léegi nag yi nga xam ne balaa maa lo yee am njëriñ dem ba jàpp xam dem mu doon dara te xamul nañ war nañ am nañ jëriñ waaye wala sant ko jël bii jiir la te ren laa ngi nag dañ naa ne jiir bu baax kenn du ko samp ci xërëb jiir bu yàqu ci lañuy samp ci xërëb di ci tuur yow miy tuur nag yaa ngi tuuri ñam boo xam ne bu xale yi lekk nga ne leen bayil ceeb bi ngay tuur wala bayil cere bi ngay tuur yow nga dem tuur yi ca xëwra bi bu ko defee yaa ngi ko tuur kay tuur ñam la sa diggante ak sa borom la léegi bu baaxee ci ngay rab nga yóbbu ci kër nit ñi di ci nekk ñi xale yi di ci nekk képp ku ñëw di ci nekk bu yàqoo nag nga dem ba tool sax bi képp ko di tuur ci taat bi boobu yow moom sa xel mu ngi dem voyage xanaa dafa jeexal waaye doo jeexal waaw kii ngeen gis nag moom mooy Malick Sène moom ci daara ji lay yëngu depuis 2003 xam naa ñu bëri ci yéen xamuñu ko parce que nekkul ci réseau WhatsApp waaye gis ngeen ko moom day jaayante bu baax day dem mission day kii ba nag nekkul ci réseau WhatsApp bi mooy comme ni ma doon wax rek ñu bëri dañuy dund ci daara ji nekkul ci WhatsApp bi sax WhatsApp bi lu tuuti la macha allah ci daara ji bokk tey nag ñoo ngi fii ci Ndios moom ñoo ngi ci marché bi xaw a wét nag mais am na nit quand même ñu ngi ñuy dégg ñu ngi ci magasin yi loolu incha allah gis ngeen fële ngeen gis noonu ay moto ñoo fa nekk loolu ay garage la loolu incha allah lii yëpp gis ne ñu ngi déglu bu baax ci kàddu borom tabaaraka wa taala message waa ngi jàll incha allah